léegi nag yàlla daal di wéy ne waskur tuddal waskur fàttalikul waskur nettilil fil kitaabi ci sa téere bii di alquran maryama jaamub yàlla bu jigéen bañ doon wax maryama isin tabasat ba mu beroo min ahliha ci aw nitam makaanan jël barab boo xam ne sharqiyan bu di penku la ca kër gëj ca seen kër fa mu nekkoon muy jaamukaayu yàlla ba fattaqasat mu daal di jàpp min duni im walif leen hijaaban kiiraay ngir bëgg ñii nee nañu maam yaay Mariama ca fa mu doon jaamoo yàlla dafa ñoddi kiiraayam toog ngir bëgg firi ay létt ñii nee nañu dafa ñoddi kiiraayam nëbbatu ngir jaamu yàlla léegi nag fa arsalnaa ñu yónni ilay a ci moom ru'anaa suñu leer ga moo jibril fa tamassala te mu jëmmu la a ñeel ko gannaaw ba mu muy réew yaramam ba dara lu bokk ci li niroog lu ñuy tere ku ko gis nekkatul ci jëmmam ndax fa mu nekkoon dafa wéet basharan mu daal di nekk jëmm sawiyan guddi mat bind doon nit ku mel ni nit te fekk malaaka la xaalat mu daal di koy wax ne inni yaman a'uusu maa ngi muslu bi rahmaani ci yàlla mi aji xiiwale min ka ci yow in kunta ndeem nekk nga taqiyan nga di ku ragal yàlla su fekkee doon nga ku ragal yàlla danga ma sori ci sama muslu gii in kunta arfu sasma sartin la in kunta ndeem nekk nga taqiyan di ku ragal yàlla kon danga ma sori ci sama muslu gii ma muslu ci yow yàlla qaala jëmm ja ne ko innama ana li wér te wóor day man rasulu rabbi ci sa ndawal borom laa li ahaba ngir ma may laka ñel la xulaaman ak doom sakiyan su di sell ci bàkkaar tey te doon ab yonent xaalat Maryama wax ne annaa yakunu naka lay nekke lii ñel ma xulaamun as cam as ngone doom walam yam sas nii te jax laaluma basharun nit walam aku baxiyan te duma aji njaaloo man naka laay ëmbe te awma borom kër tey duma aji njaaloo xaala jibril ne ko kasaalika ne ka noonule noonu nga mel di ab gone di xiit boo xam ne xamoo dara noon dañ lay maye doom te amoo borom kër te moyuloo xaala rabbuki sa boroom wax na ne huwa loolu nga yéem alayya ci man hayinun lu aji yomb la yow Mariama yaa ko yéem waaye man lu ma yomb la lu tax ma di la ko may li naj'alahu ngir naa ko def aayatan muy màndargaam sunu kàttan li naa si ñeel nit ñi wa rahmatan tey te yërmande min naa tukkee ci ñun wa kaana te nekk na amran di mbir maqdiyan moo xam ne mu ñu dogal la ba noppi foo mu am li takuna li naa si aayatan nag mën naa tekki kii mandargaam yowmal xiyaam ndax junneeg téeméer ak junni ak ñaar fukk ak ñeent ñoo xam ne ñoo bokk xibaar yu ñu dégg bu ñu demee ba ñu ne bu kii desee kenn ci bu kii ñëwee kenn ci des ka ca topp yowmal xiyaama cay topp kon ku mujj kii nga xam ne mooy dernier numéro ki tax ñi daan ñëw te mooy Muhammad kooku mën naa nekk ayatun kiimaan waaye mën naa nekk ayatun mandargam yowmal xiyaam wa innahu la alamun li saati wala tamtaruna bi itam mën naa tekki ne juddu gi saa mandargam li yowmal xiyaam la fa amalat te mu ëmb ko moom Maryama Isa fa atat fan tabasat te mu beru bii ci moom makaanan place makaanan béréb xasiyan bu di sori aw nit fa ajaaha te yóbbu ko nag almaqaadu mat wax ilaa gis in nax la ci jëm ci ëkk ak tàndarma bëgg caa sukkandiku maanaam ngir mën a am gone xaalat daa di wax ne yaa laytanii yelante woon man mittu ma dee faatu xabla asa lu njëkk lii
lu njëkk lii di xew te mooy am doom te awma borom kër te siquma kenn dara te loolu neexuta layal aka neexoon ma nekk di ku faatu wa kuntu te ma nekk xabla asa wa kuntu te ma nekk nisiyan di li ñu fàttee man siyan di li ñu fàttee nga xam ne nisyan moo di lu ñu wacc man siyan moo li ñu fàttee xabla asa jëkk am doom gi kuntu ma nekk nisyan di lu ñu wacc man siyan di lu ñu fàtte lu ñu wàccee fàtte ko kenn du ko jëli fa naada aate woo ko nag jibril min taati aacaronam allah taxtani ne ko bul jàq xad jaala def na rabbuki sa borom taataki ci saron sariyan yolum ndox wa aussi yëngalal ilayki jëme ci yow bi gis in naxlati ci yëkkëg tàndarma googu tasaqat murat alayka ci yow rutaban banax panax te mooy tàndarma ju ñor te wëgul janiyan mu di ñor fa kuli na nga lekk ca panax ma washrabi te nga naan ca yol ma waxarri te seddal aynan cib xol fa ima tariyana ndéem gis nga minal basari ci mindee fi ahadan kenn mu laaj la doom ju noo ko amee fa xuuli neel inni man nazartu yéene naa li rahmaani nisar naa li rahmaani ñeel yàlla saw man ak noppi duma wax ak kenn falan ukallima duma wax ak al yawma tey insiyan ko jug nit gannaaw ba ma waxee lii ginnaaw ba ma waxee lii maanaam ginnaaw bi ma waxee ne man dama nazartu li rahmaani saw man te duma wax ak nit moo ginnaaw lii waxut ne duma wax ak nit la wax man naa am ma nga doon subhaanallaay ma nga doon jàngal Quraan ma nga doon def jaamu yom taan def waaye wax ak nit la bàyyi faatat bi mu indi ko nag mu indi Muusa Isa xaw ma a aw nitam taamiluhu gàddu ko wala yenu ko ñu gis ko xaaloo ñu ne ko yaa Maryaama yow Maryaama laxat jiiti indi nga shay an mbir moo xam ne fariyan di loo xam ne daal kii man la gu mun te nekk loo xam ne lii daal xel nangu ko waaw koo koy wax sax du ko gëm ndax lii nga indi day lu mag a mag la doom ju amul baay yow Mariama indi ko fi lii kay lu mag a mag la fariyan mooy lu aw toj pénc lu rëy léegi nag yénti yàlla Aaruna ma nga xam ne ñoom mbokkam la woon tey nit ku maandu wala boobu Aaruna nit la woon ku ragaloon yàlla ku maandu woon ba daan nañu ko niroo léegi Mariama naan Mariama kay ca jigéen ab Aaruna ci ak ragal yàlla moo tax ñu ne ko yaa uxta Aaruna ne Mariama amuloon mag wala rak yu tudd Aaruna yaa uxta Aaruna yow mbokkam Aaruna mi ci ak maandu ak fonk sa bopp ak jaamu ndax Aaruna waa ju baax la woon ca jamono jëyim ci yàlla Isaa juddu ka fa gën a ragal yàlla di Sufyaan Kibri moom mooy koñ doon wax Aaruna bañ daan Mariama mii di jigéen ab Aaruna ndax ak ragal yàlla am moo tax ñu ne ko yow mbokkam Aaruna mi ci ragal yàlla ak maandu maa kaana abuki sa baay di nekkul woon imra su'in di camus ay di def lu bon wa maa kaanat te nekkul woon ummuki sa ndey baxiyan di kuy jaay boppam kon al irqu dassaas yonent bi wax ku sa baay baax sa ndey baax nga juddu bëgg a bon duñ la mën a seetaan ba nga bon du nekk ndax daa jaaduwul ci yow nga bon fa asharat ilayhi mu daal di junju jëmale ca moom yonent yàlla Isa ne laaj leen kooku mu junj leen ko xaaloo ñu ne ko kayfa nukallimu naka la ñuy waxee man ki nga xam ne kaana nekk na moom fil mahdi ci berso sabiyan di ak gone lalab gone ku ca nekk naka la ñuy waxee ak moom
xaala isa daal di leen wax ne inni man abdullahi jàmb yàlla la ataaniya jox na ma dikke na ma alkitaaba linjiil wa jaalani te def na ma nabiyan ma di ab kuñ solo wa jaalani def na ma it mubaarakan may aji tedd aynama kuntu fépp fu ma nekk waaw saani te dénk na ma bi salaati ci julli wa zakaati ak joxe asaka maa dumtu ayyan feek maa ngi dund kon xam nga ne ba mu juddoo la leen ne man danaa dee wa baran bi walidati def ma may koo xam ne damay baax sama ñaari waajur walam yaj'al nii sama waajur bu jigéen walam yaj'al nii te defuma jabbaaran ma di ab notaakoon shaqiyan di ku texee di wasalaamu alayya yal na mucc ak jàmm nekk ci man yow ma wulitu bis bi ma juddoo wa yow ma amuutu ak bis ba may dee kon tàgg na boppam wa yow ma upp asu ay yente nee na danañ ko dekkal saalika koo kiinu nettilil ab xisaam kookee day isa bnu maryama moo di isa doomi maryama waxut isa doomi yàlla de isa doomi maryama xawlul aqi waxi dëgg ngi nii joo xam ne alla si joo xam ne fii ci moom yamtaruuna ña nga koy werante di ca waroo ñii naan mooy doomi yàlla ñii naa ak ñii naan mooy yàlla ñii di wax lu ne daal ci ay wax yoo xam ne danañ ko wax waaye yàlla moom dafa wax ne maa kaana lillahi an yattaxisa waladan yàlla du yàlla ci moom muy am doom muy waladin ci doom subhaanahu tub nag sellam ndax li tax yellul ci moom muy uti doom isaa xadaa amran su bëggee dogal mbir fa innamaa yaqulu lahu kun fa yakun danaan mbir ma nekkal rek mbir ma daal di nekk koo xam ne nag mbir moo xam ne mii nee nga ko nekkal mbir ma tey daal di nekk kon aajowul ngay takk soxnaa ko juri doom wa anna laa rabbi wa rabbukum te yàlla mooy sama borom di seen borom faabudu jaamu leen ko asa lii ngay yéem siraatul mustaqim mooy yoonu jub fanweer ak juróom ci ay aaya buñ dellu see dem ci fanweer ak juróom benn